salaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatu mbokki jullit mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziar baax a baax mu mel ni bu nga gisee image soxna Maam Mariam Mbacke boobu bintu Serigne Abdou Lahad jàmbaari Serigne Touba Khadim Rasoul muy jàmbaar lool di alalu Serigne Touba Khadim Rasoul waane mu ñëw ci keppaar maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu dina ci kër Cheikh Mamadou Abdoulaye Fandar mu mel ni Cheikh Mamadou Abdoulaye Fandar doon wax naan indil naa leen am Serigne Touba ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu dina te joxañ ba mooy soxna Maam Mariam Mbacke bintu Serigne Abdou Lahad muy jàmbaar lool bu ngeen gisee ni korite gi ban umee koor ba léegi ndabam li teggeeku ba ci jouru korite gi gis nga jouru korite gi li nga xamante ni moom la def ci xeetu teraanga jébal ko ki nga xamante ni doomam la di taalibe muy Serigne Cheikh Bintou Fall di xalifa Cheikh Modou Abdoulaye Fandar di ñaanal bu baax a baax mu yàgg fi lool te wér barke borom Touba di ñaanal bàjjan lii nag ku ci nekk rek ab soññee ci ñun taalibe yi kon it loolu war nañ cee bàyyiwaat xel bu baax a baax di ñaanal bàjjan Maam Mariam Mbacke saa borom guddalu fanam wérali cëram ak kullu njaboot goo xamante ni topp na ci ginnaawam rek di ànd ak moom di tarbiyu ngir bëgg a am ngërëmal Cheikh Mamadou Abdoulaye Fandar kon soxna Maam Mariam Mbacke dundal wéral yàggal barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babu Mouridina wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu